asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine juróomi fan ci rabiul awal muy weeru gàmm di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp juróom-ñeenti fan ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent juróomi fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci altine ji rafetul altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaanuk bis bi yow sunu boroom nun dey gëm nañu li nga wàcce tey topp nañu sa ndaw yàlla na nga nu boole ci way sahiin ñi rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma'a shahidin xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen nit ñi dee leen julli ci seen biiri nekk lim ci namm nag mooy julli naafila ndax julli gi gën ci julli yi mooy julli gi nit ki def ci biir néegam ba mu des julli farata yi julli farata moom dañoo sopp ci nit ki mu defe ko ca mbooloo ma xadiis bi Buxaari nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sallu ayuha nnaasu fi buyootikum fa inna afdala salaati salaatul mar'i fi baytihi ila al maktuba rawaahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn tisbaar 13h31 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn timis 19h15 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom gee 20h26 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yi tegal juróom fukki simili ak juróom benn di so 19h11 juróom ñaari waxtu yi tegal fukki simili ak benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin